أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret nopp di secret nopp bu yéeme ngoo xam ne ñu ngi ko tëggee ci lixlaas di secret boo xam ne bu efficace la secret boo xam ne bu am solo la ci wàllu boole. xanaa bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal rek dañuy wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg ku leen defal seet wala listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance képp koo xam ne yittewoo nga ko moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ku la ko defal man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ. bu dee mbokk yi yittewoo garab bi kàttan yi muy garab mos xam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter. kon mbokk yi secret bi indi tey mooy nopp goo xam ne ñu ngi ko tëggee ixlaas boo ko bëggee jëfandikoo nag nii lay demee bii na qul huwa allahu ismu fulaan ahadun allahu ismu fulaan assamadu ismu fulaan lam yalid ismu fulaan walam yulad ismu fulaan walam yakun lahu ismu fulaan kufuwan ahad ismu fulaan daal di bind xaatim bi. lii nag mooy li nga xam ne moom nga gis leneen di sees yu ni nëbbule ci biir ngir secret bi dafa xaw a doy war te ñëpp dañoo bokkul yem ni am ñoo xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg noonu la amee ñoo xam ne lu bon rek moo leen tax a jóg fulaan yee yëpp nag turu ki nga xam ne moom ngeen am nga ci def fi seeni tur war a dugg nag yéen ñaar loolu lu ñu nëbbule fii képp koo xam ne yittewoo nga ko rek ak niñ koy defee boo ñu contacter rek incha allah des na di ci jàppale bu baax day secret la boo xam ne képp ku yàlla dimbale ba nga def ko bu dee ci fànn goog moom di nga ci am satisfaction 100% incha allah rabbi. kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ di la wax ne nga continuer abonné. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf.